Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di kenn. Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp. mi ngi noonu mbokk yi seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bii nga xam ne mooy xam sa jàngkat mën nga woote ci 77 557 54 54 77 557 54 54 bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV. Ahmadou Bamba kenn la. ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu bokk ji gépp di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ñaan mu yàgg fi lool di siyaare sëñ Cheikh Fall jëm maam Cheikh Fall ak njabootu maam Cheikh Fall gépp di ñaan mu yàgg fi lool di siyaare sunu wasila sëñ Moustapha Lo xarit Cheikh Ababacar Lo di ñaan mu yàgg fi lool ak njabootu borom Tuubaa gépp taalibe yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal ci seen liggéey bi ngeen nekk te muy liggéeyal Sëñ Tuubaa am loolu rek moo am njëriñ ñu ci yàlla saxal di ñaan di ngeen ci séentu ci ak fay ak ngëneel di yàlla defal leen ci lu kaw seen jot dana ànd ko yéen ñu ngi sant ñëpp une soirée leen bégte ci ñëw gi ngeen fi ñëw xanaa di santaat Sëñ Tuubaa rek di ko gën a yaakaar di ko bàyyee suñu bopp àdduna ak àllaaxira te xam ne moom mooy lépp rek Sëñ Tuubaa moom kenn Sëñ Tuubaa gi moom yàllaa ko jëkk a kennal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kennal ko maam Cheikh Fall di kennal ko taalibe yëpp it nag mooy lépp ndax Sëñ Tuubaa bi mu daata xamle boppam Cheikh daa ko xamle maam Cheikh moo xamle Sëñ Tuubaa bàyyilu ba Sëñ Tuubaa xamle boppam mu di ko door a xamle moom daa dikk rek ba mu gisee moom ca Mbàkke Kajoor rek daa dee wane kan mooy Sëñ Tuubaa wane du ko ñuy toogandool du ko ñuy def moroom du ko ñuy maanaam màppandoor Sëñ Tuubaa ku yàlla ber la kon dañ koy ber ci ni ko yàlla bere loolee Sëñ Tuubaa nag dimbali ci Cheikh Ibra ndax njëlbéen nga sax bàyyi woon na Cheikh Ibra ci meloom murid yi Cheikh Ibra di leen tërbi di leen tette waaye daa xëy wax ko ni ko Mbàkke waxal sa jaam ñi li leen fi indi doomi jàmbur yow maanaam bàyyi leen te wax leen li leen fi indi ndax booba den di yee ci njàng ak di leen bëgg a nekk ci xamle te moom loolu taxu ko jóg waxal jaam ñi li leen fi indi te bu leen ba leen sonal te bu leen sonal waaye loolee diir bu gàtt Sëñ Tuubaa daal di am ndigal nag ci boromam daal di wax nag fasta bi maa tu'maruun li ma yàlla yónni nag jot na ci ma gaaral ko daal di wax ne nag ku bëgg li fi am defal na Ibra Fall nii mooy jaayante nangoo naa ci waxtaanu sëñ Abdourahmane Lo mu wax ni maam Cheikh Ibra Fall day keroog bi mu fanaan see Mbàkke Kajoor ku xam nu ñu jébuloo fanaanoo fa kon buñ naan mooy ñeen fukkeelu taalibe wala mooy fanweer juróom-ñeent loolu dañ koy teg ci ñàkk a xam waaye moom Sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibra keroog bi ñu Cheikh Abdourahmane Lo nee na keroog bi Cheikh Ibra fanaan see Mbàkke Kajoor ku xam nu ñu jébuloo fanaanoo Mbàkke Kajoor keroog la jébulu yàlla wan ko nag ni ñuy jébuloo Jibril tette ko wan ko ni ñuy toppe Sëñ Tuubaa mu wane ko muy sukk sa ñaari bëturoom joxe say loxo su jóot di déglu ndigalal ki nga xamee ni mooy borom Tuubaa loola Cheikh Ibra ko ci xam ne ci yoonu murit kon mën nañ ni murit bu mag ba dëgg na la ko sëñ Basiiru nett leen Sëñ Tuubaa masaan di wax muritam bu mag ba Cheikh Ibra lay wax murit doxal kabir moom fu nga ko tuddee rek Cheikh Ibra lay wax kon dëgg murit mooy Cheikh Ibra ku jariñu Sëñ Tuubaa rek Cheikh Ibra ndax booba moom xam na Sëñ Tuubaa ca ësal la ko xam li ko yàlla defal ba bi mu dikkee di ko wër ndax nit nan ngay wëre koo xamul nan ngay keroog bi mu gisee sëñ Maxtaar Tuure ak sëñ Adama Gueye da leen a wax ngeen yéen ñii kat fa ngeen jëm laa jëm ndax yéen a may xeeñ sëñ Bamba waaw nit ki koo xamul nan ngay xame xetam kon ñoom fa ñu àndee woon du fii
waaw dégg naa am na ko masa yi waxtaan ci murid yi sax mu ne ko di ko wax maanaam taarixu njébbal mu naa ko ba ma amee nangami weer ci sama biiru ndey laa jébbal mu ne ko yow kat sa njébbal yàggul ndax man ba may ànd ak sëñ Bamba ndey ak baay xewul nee na ba may ànd ak sëñ Bamba ndey ak baay xewul nee na fukki yëf ak yaar lanu sa borom joxoon nooroon koo jariñ jamono ñàkk julee ñàkk war lañ ci feeñal mu jaaxal jamono ñu denc la ci des moo tax Cheikh Ibra rek moo kooku mooy dëgg murid mooy ki xam sëñ Tuubaa bu fekkoon ku ñuy xam la sëñ Tuubaa du ko ñuy xam waaye bu fekkoon ku ñuy xam la moom mooy ki ko xam te moom nee na xamu ndax nee na sendax la rek lam dal ci guy la ci xam waaw sëñ Tuubaa daal kéemtaanu yàlla la kéemtaanu yàlla nag moom yàlla la mi ko sàkk rek a xam mooy kan waaye Cheikh Ibra daal bu ñuy wax dëgg wéetal sëñ Tuubaa ak kennal ko moom ma ngi dala ci Cheikh Ibra am Cheikh Ibra moom mu jëkk kennal sëñ Tuubaa jëkk koo ber jëkk koo wéetal jëkk koo jox ab dayoom ba tax na li mu am ci moom lépp mu am ko waaw ndax Cheikh Ibra am Cheikh Ibra kat li mu am ci sëñ Tuubaa kenn amu ko fii ba bitim réew foo tudd sëñ Tuubaa Cheikh Ibra nga ciy teg te la ko may mooy nangul ko ak gëm ko topp ko rek ba mu ne ko Ibra Fall waxal loo gën a bëgg ñu defal la ko dañu ko di la gën a bëgg rek mu ne ko Ibra Fall waxal loo gën a bëgg sama borom defal la ko mu ne ko di la gën a bëgg rek Mbàkke mu ne ko Ibra Fall waxal loo gën a bëgg mu ne ko xanaa sa sang gi fu mu àgg sama njaam gi àgg sang geeg njaam gi dara po njaam geeg dara po sang gi fi am fi mu toll yow murit xalifa général de murit xalifa général de Baye Fall rek loolu nga koy dégg amul ci beneen tariix xalifa général de murit xalifa général de Baye Fall loolu nag mooy dara po càng gi ak dara po njaam gi waaye daa wax ne doom suñu njaam gi kat dana dem ba dàq ak càng waaye bu ko regee na ngeen gore na ngeen gore mooy gore gi mooy lu ngeen am na ngeen ko yóbbu ko sëñ Bamba ndax Cheikh Ibra moom maam Cheikh Ibra moom yàlla sakku lu rek liggéey sëñ Tuubaa xamle ko waaw moo tax lu waaye deful sëñ Tuubaa rek maam Cheikh Ibra nga ciy dimbali ndax moom ab liggéeyam dara taxu ko jóg nangoo naay sëñ Cheikh Fall Mbawar mu baax mi muy nettali ni am na bis ku baax ki jox maam Cheikh Ibra Fall mburu ni ko barkeelu ci Rasulullah la bàyyi ko mu ne ko jox ko jiiru waram sogo mbokkam naaram mais man li nga am rek doy na ma li nga am rek doy na ma waaw kon kooku soxlawul woon lenn bëggul woon ajjana bëggul woon sawar ragalul woon sawara kenn la bëggoon rek muy ki ko yàlla xoolloo muy sëñ Tuubaa ndax mas nay xibaarum njébbuloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ne ko Cheikh Bamba moo la moom raase ko jox ko say pexe moo tax ba mu gisee sëñ Tuubaa di ko wut ba xam ni kam doon seet gis na ko moom génn daraam génn sëñ Tuubaa lépp mu da ko sóob sëñ Tuubaa rek doy la sëñ Tuubaa ci lépp rek moo tax bu ma déggee wax yu yàqu yi ñuy wax naan Cheikh Ibra sëñ Tuubaa moo ne diw kum julee nga dem àjjana mu ne ko julee ma loolu moom bu leen nangoote kenn di ko wax ngeen di ko gëm wax jooju wérul te du dëgg maam Cheikh Ibra ba muy topp sëñ Tuubaa bëggul àjjana bëggul sawara kon du tëdd ci kanam kenn naa ko julli ma ngir ma dem àjjana ndax xese boobu wóor na leen njaareem la xewe woon fene yëpp sëñ bu mag bi wax ni bu kenn jégg rëdd bi ku jégg dem sawara ku dikk taxaw ba maam Cheikh bu dikkee ñu ne ko xanaa sëñ bu mag bi dama wax ni ku jégg rëdd bi dem sawara mu ne ah sëñ Bamba man da fu mu ne ma fekk ko fa man da bëgguma àjjana ragaluma sawara man da fu mu ne ma fekk ko fa te booba sëñ Tuubaa fere lay nattu leen won seen pastéef ak Cheikh Ibra seen diggante manding la bi maam Cheikh Ibra dikkee fekku ci bi mu xanaa fere waxuñu li ma wax ñu ne ko kay Mbakke dañoo wax ne da ngaa rëddëw ni ku ko jégg dem sawara man nag bëgguma àjjana ragaluma sawara foo ne ma fekk la fa yow rek laa bëgg mu génn leen Ibra Fall kat raw na leen fii raw na leen fa ñu jëm ndax mbooleem ñeen ñi sama wet ku ma ci fottusu joxoñ la ba ni la demal bërëb sàngam maam booy dem ci buntu ba ngay jaare Ibra Fall nag bu ma nee ko demal bërëb sàngam fu ma ko joxoñ foofa lay aw passe publicité rek daay dikkaat incha allahu rabbi jërëjëf mbokk yi Quincaillerie Souaré et Fils moo leen di dalal ci makkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde Quincaillerie Souaré et Fils mën ngeen faa am lépp luy xeetook ciment fer béton lavabo chaise anglaise ba ci peinture te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde wala ñu ci numéro yii 33 951 37 95. wër seen njàkkare ci portable bu garantie ordinateur portable ba ci caméra de surveillance jeex na tàkk waaw ay accessoires à la pointe de la nouvelle technologie décodage téléphone flash montage ak maintenance caméra de surveillance maintenance informatique
liggéey bu sell te wóor garantie bépp xeetu téléphone soo yegsee ci Lamp Fall GSM ñu dalal la tatagal la jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib adresse bi fenn rek la Lamp Fall GSM nekk ci marché central jàkkaarloo ak cinéma Agora am ci Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib di def it réparation téléphone portable di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall nekk ci marché Grand Thiès ngeen mën leen a woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. da nga am xew-xew soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll kaay ma wax la Jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor Jaalibatu bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement baptême mariage cant màggal gàmmu ak bépp xeetu xew-xew waaw waaw ak Jaalibatu bâche équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew taamu leen Jaalibatu bâche waaw waaw seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Maktar Ndiaye ci 78 543 52 56 78 543 52 56. di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu dellu si waatee fii ci seen émission xam sa jàngkat ki la ngay présenté di seen mbokk taalibe Serigne Bouna Zikroulah. kon Cheikh Ibra moom bëggul woon ajana ragal woon sawara bay dem ci kenn naa ko julee ma ngir ma dem ajana loolu moom fu ñu ko déggee dañ ko weddi te xam ne wérul ku bëgg a wax sa darajay maam nag sañ nga ko wax lam jëf te it noo ngi déggul taarix yi sëñ Alhaaji Mbakke muy werakaanu borom Tuubaa ma ngi bind ci di nettali mag wax yi sëñ Tuubaa ci mag ñi ak mag ñi waaye mosuñu coo dégg xisa boobu mosuñu coo dégg xisa bu ne dégg nañu ko nag ci sëñ Tuubaa waaye mosuñu dégg mu nett leen ni sëñ Tuubaa moo ne diw kum julee mu texe Cheikh Ibra ne ko julee ma déedéet loolu amul Cheikh Ibra moom nekk boobu maam Cheikh Ibra woo ma maam Cheikh Ibra waaye sëñ Bayloom mi jàmbaram ji ci tëdd fii rek nangoo naa ci sama waajur sëñ Maxtaar Lo mu wax ni maam Saliou Fall moo ne ma Cheikh Ibra nee na ma Saliou ma ne ko Fall mu ne ma xur wu ma fekk sëñ Bayloo ko su ma ko bàyyi woon mu wéy dama ko fekk ci xur mu taxana ba takk aw sayam ma dagg takkuñ ya yaam ko mooy dolli ko taxanaata ko ba aw sayam gën a rëy ma yéen ko mu wéy nee ni ma Saliou ma ne ko Fall ma noonu su ma ñëw woon jamono maag sëñ Bamba du tee sëñ Bayloo ramu ñoñam ku am taalibe bu mu mën a ramu sa ñoñ da nga dem ci kenn naa ko jullee ma ngir ma dem ajal loolu wax ju yàqu la nañ ko teg fële nañ ko teg fële Cheikh Ibra ëpp na loolu maam Cheikh Ibra ëpp na loolu bëggul àjjana bëggul ragal sawara génn bëgg la amoon mu yàlla boromam te yàllaa ko joxoñ sëñ Tuubaa ba mu ko gisee génn tugal lépp mu sëñ Tuubaa ci la ko soob yédakumulaa sëñ Tuubaa de wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubbil wa sawmi la wax wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubbil wa sawmi def sama téere bii di Nuuru Daarayni def ko mu kawe julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu da la waxaat ne wajal kitaabati kamisal hajji wa sawmi wa salaati ahli najji ñiy jàng Nuuru Daarayni bugguñu kenn ko yóbbu àjjana ndax xam nañu ñoom ku jàng Nuuru Daarayni yaa yóbbu sa bopp àjjana kon nun dongo yi rek ragalu nu sawara bay sàkku àjjana ci keneen ku dul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kon Cheikh Ibra moom romb na foofu Cheikh Ibra moom jooju moom nañ ko teg te wax leneen. waaw kon de xam naa ne dañuy dugg foofu ci Nuuru Daarayni xam naa ne xasida yi de moom duñ ko kii moom loon ci mën a may rek Nuuru Daarayni waaw moom de Nuuru Daarayni de moom. sëñ mag wi damay dégg ci nett li mag ñi muy wax ne da am bis am ko romb yi dem mun aka defaru ñu tekk mu ne moo ne defaru moo ko Ibra Fall defaru ko xasida yee ko defar kon ñu dégg ne ñett defa yee fi ne defaru sëñ Tuubaa gi defaru maam Cheikh gi ak defaru xasida yi kon ku bëgg a defaru da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa wala nga topp Cheikh Ibra liggéeyal ko wala nga jàng xasida sëñ Tuubaa yi waaw ila tawalifi yaqudu llahu asrar la ilaha illa allah loolu la wax ne na baatinu laa ilaha illa allah mbootam la yàlla def sama xasida yi kon xasida yi ci la lépp ne waaw jàng Alxuraan ak xasida daal ak liggéey sëñ Tuubaa loolu daal am murid deful lu ko gën loolu am murid deful lu ko gën waaw inna lazina saaro li xidmati fa lahum diyaara wasal jannati nee na ñiy jëkkante ci liggéeyam seen kër mooy digg àjjana te ñiy liggéeyal sëñ Tuubaa nag Cheikh daa ci raw sëñ Tuubaa loolu la wax inna lazina saaro ñi nga xam ne dañuy gaaw li xidmati ci liggéeyal ma fa lahum moo ñeel leen diyaara ay kër wasal jannati digg àjjana dala wax ne waq da xawaa aji lazina daamu fi xidmatin wa ablahum maadaamu yow yàlla na nga faj ajo gaa yi sax ci liggéeyal ma te may leen la ñuy wut boo ëllëgee
moo tax ku liggéey sëñ Tuubaa sa aju fii lay fajoo ci àdduna ndax daa wax ni nii ngeen ma joxe seen bopp la ma fajoo ko aju joxe boppam ma digal ko ne ko wëral fere yi ku nekk ci la ko war rek fajal ajoom kon am murit moom bu ajoom fajuwul rek na xam ne daa liggéeyul sëñ Tuubaa waaw li sëñ Mor mi taxoon nee na am murit su bëggee dara te amu ko daa sikkarul waaye ab taalibe bi dëgg bu bëggee dara te amu ko daa liggéeyal sëñ Tuubaa de ndax sëñ Tuubaa moom ku ko liggéeyal mu añal la ku ko liggéeyal mu fay la waa am li man xaddama i'zaana malakan aw mastoran aw insaana yow yàlla na nga defal njekk képp ku ma liggéeyal moo xam nit la moo xam jinni la moo xam malayka la ku ma liggéeyal rek fay ko defal ko insaan kon faju aajo ma ngi ci liggéey sëñ Tuubaa waaye xasida yi nag moom mooy lépp ndax wax na ne lu ma am buy mat isi jaawasu kaxban wa asaana la wax nee na ci laa jéggee kaxab ak asaan ci laa leen rawee kon xasida yi lu mën la fu mën la yóbbu nit amul waaw lu ci waaye amul yaa ko sakkuwul xasida yi nag amul gu mag gu ndaw xasida yëpp yem boo ci jàpp te wéelu ko saxal ko rek mu andi la mbokkam yëpp waaw kon boo ci jàpp daal mas naa dégg sëñ kii yaruwaay sëñ Moussa Gueye yaruwaay muy nettali nee na bi sëñ bi nekk njaareem day def bu bindee murid yi mokkal bu bindee léegi mu bind ñii mokkal ñii duñu mokkal ba mujj li muy bind kenn mënu koo mokkal nee na ñu laaj ko ne ko Mbàkke dañoo jàppoon li ngay bind lu ñuy war a mokkal la mu ne ko mënee fi ko waaye genn koo jàpp te bëggu ko rek su yàggee mbokkam yëpp fekk si la daal ni ku la ëpp doole bu la defee nii jàpp ci sam nopp di la xëcc nooy def nga xam ne topp ci Mbàkke waaw fi mu doon xam nga nit ki boo jàppee ci nopp ku la ëpp doole bu jàppee sam nopp bi rek la jàpp waaye bul xëccee jëmb jëpp ay dem mooy xëcc yi nag ay cër lañu ci jëmb ji cër boo jàpp rek te boo ko cër yëpp a koy fekki moo tax xëcc boo jàpp rek sëñ Muntaxa leeral na ko keroog ci bisub sëñ am sama bañ nee ko ba ko sëñ Abdou Samad nee nag dañoo bëggoon nag nga jox ñu ci xasida goo xamee ne yaa na koy tànnal sa bopp mu sañunu ko li ngeen def doy na sañunu ko li ngeen def doy mu ne ko nóor daal yi nag moom gis naa ci firnde ndax sëñ bi ma joxoon ndigal sëñ Saliou ne man dema ko jàngal ma de ko jàngal bis bu ne ba bi mu fatoo jot gi mayutuma ma de ko jàng ajuma ji jot kon nóor daal moom gis naa ci firnde waaye keroog booba la tànnal nóor daal ndax nóor daal ni moom am xasida war nañu waaye moom lañ fi tudd moom lañ fi tudd te xasida nóor daal yi danaa la koy wax ni la xasida yëpp ngi ci biiram xabiltal yi min asasin libal sasi mu nabbeen fi saaka xamal asasi daa wax ni yàlla nangul na ma la tàmbale ci ama asasi 1301 bi Mamoor Anta Sali di laqoo Mamoor Anta Sali bi mu laqoo yoonu murid sosu ak tey nee na lu ma fi tagg yonte bi wala ma def ko ci salaatu wala ma def ko ci mat rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla nangu na ko yàlla delluwul génn xasida yëpp la nangu ndax sëñ bi daa di bind ba bu yàggee mun li ma bindoon ci addiyeli li ma bind tey foole na ko bañ jàpp ni la mu bindoon li mujj bind rek la ñuy jàng sëñ daa wax ne xabiltel yi min assasin li bal sasi mu nabbeen fi saga mala sasi ci noonu daane la ko waxe yàlla nangul na ma la tàmbali ci assasi ba la sasi ba 1330 muy bi mu ñëwee njaareem daa nag mu nabbeen fi saga xaa mala sasi nee na yàlla moo ma ko yenkewal moo ma ko xamal ne ma sa jëf yëpp laa nangu ci bi ma ñëwee njaareem kon amul xasida yi amul gu ndaw gu mag goo jàpp rek te bawoo ko rek te sellal ko mu yur la xasida yëpp kon yàlla saxal ci jàng xasida ak liggéey sëriñ bi ak bëgg ko waaw tubaali abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyan loolu daal moo yoon wi mooy bëgg sëñ bi di ko liggéeyal te di ko jox sa alal waaw bi xidmatin aw bi hubbin bëgg sa di ko liggéeyal aw bi hubbin fi mu toll bi hubbin aw hadiyaat yi fi mu toll bi xidmatin daa jiitu sëñ bi lu mu di ko wax rek wax yàlla waxee sunu borom ngay lay roy yàlla lu mu di ko wax rek loola ëpp doole dañu bi xidmatin ku ma liggéeyal aw bi hubbin wala doole liggéeyam jeex mu sopp ma aw hadiyaat yi wala ñu fexe ba daraam ñëw ci man addiyaam dugg ci man maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu daa ma sam bis ku ñuy wax sëñ Moussa Niang ndëy mag ñee ko nettali bàyyi ko ndëy ma ngi fii ci boori Pout jëm njaareem ñëw ba Thiès bi muy ñaane biyee tubaab bi ne ko sa saako bi boo ko ranal du ma la may biyee te moomul saako bi mu jël saako bi génn jaay ko ñetti dërëm jël biyee àgg ca maam Cheikh Ibra njaareem bi mu nuyoo maam Cheikh Ibra daal di dama doon andi sama addee mu ne ko yulul mbuus mi mu yulli maam Cheikh Ibra falang ñett yële lu ko ci boole mu ne ko ñetti dërëmi jàmbur yu ma jaay ci gaarub Thiès laa ci boole ndax tubaab bi moo ne ma sa saako bi soo ko fi jëlewul du ma la may paas te man xaw ma ko moomu saako waaw kay ndax juróom-ñaari fukk yaa ngi may wax ne man ndey lañ ma bayee ñett yi di ma wax ne bokku ci nee na lu dugg ci loolu Cheikh Ibra Fall da koy wax addi ji bàyyi ko bu dee lu baax mu ne ko bërëb sangam laa bàyyi ko bu dee lu léewul mu ne ko bërëb sangam laa jógee
mu ne ñett yi dama xam ne bokku ci dégg naa daa wax ni bu nit jógee sowu jant jëm si fi man su toodee kër yéeli bu yoree lew jëm si man nee na lam yor day nee na day salxole ci kaw yàkkamtee agsi ci man ba daje fee ku jëm sëñ Tuubaa ma jox ko mu ànd ak moom di salxol di wéy waaye nee na bu nit jógee sowu jant yor lu yorul jëm si yor lu léwul jëm si fi man su agsee kër yéeli lay tàmbalee yeexaw day yooxu ca kaw di jooy nee na bu damay yàkkamti mu agsi ba daje fee koy laaj ma jox ko mu ànd ak moom di yeexaw di wéy dégg moo tax li ngay jox sëñ bi lu mat di tànn la lu mat maam ku gën ñëpp boo koy jëfal da nga koy defal lu gën su yem bi xarit kat buy liggéeyal sëñ bi day wax ni sëñ bi kat dañuy liggéeyal kuy liggéeyal nag ku gën da nga koy defal la gën da nga jox la gën dégg naa keroog gaana di wax naan benn saaku 9 biig la koy def benn saaku doos 9 ngir mu baax rek waaw moo tax sëñ bi moom boo koy yóbbu la nga gën le nga koy jox ndax ku ko defal la nga man sëñ bi daa wax mu defal loo mënul soo ko defee loo mënul mu fay loolu jomb kon boo koy loo gën a liggéey sëñ Tuubaa rek sa paju aajo ci la gën a ne ci la gën a baaxee yàlla faj aajo